asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh Sénégal njaay ñoo ngi nuyu ñëpp ci nekk turam ak santam di leen tiitaroo di leen puudaroo di leen selmoo di leen jiwoo di leen bégee yéen a ma gën a xam yow seen yéen kaay ñoo ngi yéen tay Lego News fi mu fëlëg yéen ci xatam bu njëkk am na Modou Lo Balla Gaye combat bi nga xam ne moom la ñëpp di xaar am na Youssou Ndour borom GFM am na Alaaji Diouf Diouf ñoo ko bàyyi double ballon d'or am na Boubacar Diallo maanaam Boubs ak Mamadou Ibra Kane bu i-radio am na Aliou Cissé borom équipe nationale am na Wally Seck Faramareen am na Mbindane Dakar borom Jojob ak Sangomar les 4 points du nord l'est l'ouest le nord et le sud taxul leen tuuti ñëw càmbaral leen xibaar yëpp. Bismillah ñu commencé ko ak Youssou Ndour mi nga xam ne keroog dañ ko invité woon ci TV5 Monde bañ ko laaj ci wàllum góor jigéen lu ci sa xalaat lu mu leen tontu mooy arrêtez de nous commander chaque pays a ses réalités sociales économiques culturelles et religieuses et je crois que le président Macky Sall a été très clair là-dessus alors arrêtez de nous commander ay wax ci Youssou Ndour nag du samay wax loolu la leen tontu arrêtez de nous commander arrêtez de nous commander arrêtez de nous commander man je dama kontaan ci Youssou Ndour parce que bëgg naa ko jàkkaarloo tubaab bi di leen delloo seen place parce que li mu leen wax dëgg la li am dëkk fële amul fii Afrique la dañu am suñuy réalité économique sociale culturelle et religieuse comme ni mu ko waxee bëgg nañ nga tam Youssou Ndour xamal ne Sénégal bëgg na la jërëjëf ci ñi nga jëlaate tubaab bi seen place loolu laa bëgg ku jàkkaarloo tubaab bi naan leen arrêtez de nous commander arrêtez de nous commander xam nga Youssou bat daa neex na la ko waxee arrêtez de nous commander jërëjëf tonton Youssou Ndour bu ñu jógee si Youssou Ndour dañ naan cuppux si DJ Boubs ak Mamadou Ibra Kane Mamadou Ibra Kane moom moo nekk seen càmmoñ maanaam seen gauche Mamadou Ibra Kane moom waxul dara waaye ay verre intellectuel la sol ak benn reetaan def benn sourire intellectuel avec un peu de caraw sous les lèvres di jëm si ngeen am seen ndeyjoor maanaam seen droite moom nee na gars dañ kaa laaj ba xam i-radio Youssou Ndour moomu ko mais bi ko laajee moom daf ne mais laissez-moi rigoler pour ça mu di si Boubs dafa waane moom laissez-moi rigoler pour ça mais laissez-moi rigoler pour ça di jëm si moom waane koo xam ne bu nekkoon anglais moom bu nekkoon américain moom bu judee woon Amérique moom mooy doon président Amérique parce que dafa waane moom day lok air bi laissez-moi rigoler pour ça soo mënee may kii gars yi déglu ko. Laisse-moi rigoler. Ah, laisse-moi rigoler. Pour ceux qui disent ça, laisse-moi rigoler. Voilà, yéen a ko dégg gis nga li mu wax laissez-moi rigoler pour ça. waaw bu ñu jógee si ñooñu dañ naan rëmbax ci El Hadj Ousseynou Diouf El Hadj Ousseynou Diouf moom benn sur la def avec un peu de caraw sous les lèvres tamit avec aussi un peu de caraw au milieu de la tête. El Hadj Diouf moom lu mu war a wax El Hadj Diouf moom nee na Mohamed Salah n'a pas plus de talent que Sadio Mané waaw loolu la wax nee na Salah gënul taqe Sadio Mané. waaw loolu dëgg la Sénégal yëpp la ñu wax nee nañ Mohamed Salah gënul taqe El Hadj Diouf waaw loolu dëgg la de. li ma ci métti rek mooy waa Égypte ñoom nee nañ Mohamed Salah moo gën a taqee fukki Sadio Mané waaw li Olof Njaay di wax rek ku ràcc demale sa kanam day dëll day kawe waaw El Hadj Diouf yamul foofu El Hadj Diouf nee na si Sadio était entouré de gagneurs comme je l'étais avec Bruno Metsu Souris Jules François Bocandé il aurait déjà gagné un ballon d'or waaw nee na Sadio Mané su fekkee am na ñu ko wër ñoo xam ne taqe nañ comme Bruno Metsu Souris wala Jules François Bocandé kon moom El Hadj Diouf ñu amee ñaari ballon d'or kon Sadio Mané dina ko amee ballon d'or waaw wax na dëgg parce que joueur kës yi des fois dañ naan la taxawal ci côté touche ba nga dem taxaw ci côté touche ba match bi jeex doo dugal touche yenn saa yi taxaw ci côté touche ba nga bàyyi touche ba nag dem dugalee ay bii jërëjëf El Hadj Diouf dégg nañ sa wax waaw bu jógee ci El Hadj Diouf dañ naan ci pax ci koo xam ne moom ak El Hadj Diouf football moo leen boole maanaam Aliou Cissé mooy kër ci Lion Sénégal yi instant bii nii Aliou Cissé moom benn paa Aliou Cissé waxul dara waxul touche benn paa bu dëkk sa banlieue ba lañ laaj noo gisee Aliou Cissé paa bi nee na Aliou Cissé dafa war a xabtal booy yi su bëggee jël coupe d'Afrique paa bi loolu la wax nee na Aliou Cissé dafa war a xabtal booy su fekkee dafa bëgg a jël coupe d'Afrique parce que paa bi nee na bandi ji nekk ci Aliou Cissé génération 2002 gi ñoom El Hadj bandi ji nekk si ñoom moo nekkul ci booy paa bi nee na Aliou Cissé mooy bandi mais dafa war a jël bandi ji jox ko booy loolooy zone booy loolooy bandi ni da ngay bandi kës da ngay bandi Aliou Cissé dafa bandi dafa war a transférer bandi boobu nag ci booy waaw kay bu ñu jógee ci Aliou Cissé nag ci Wally Ballago Seck la ñuy jëm doomu Thione Seck ji moom génne na album def na conférence de presse am moom ba wax li muy wax ba pare nee na album bi am na symphonie am na désolé am na daf may dal am na taxi love am na woyal lii am na ñeeño bala may sa ñeeño am na lii man nag bu nekk Wally am na woyal bu ma neex gis nga man booy réalisateur gis nga man bi may toll sama digg doole am na woy boo xam ne moo ma neexoon way mu gënoon neex sama àdduna
mooy yooyu sokkum dugum taxum cere tudd sokkum dugum taxum cere waaye du nga doon way naan sokkum dugum taxum cere ko jog man ak mooñ taxum cere ko jog way boobu moom a gën a neex ci way yëpp mais léegi am benn way Wally Seck boo xam ne moo baata sama record quoi boobu am kaa bëgg mooy bi mu naan guntaararata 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 gémmi gi la koy defee maa ngi dégg gars yi naan instrument la ñii naan ma guitare la man leen booy xamoo leen dara booy bi lamañ bee neex guntaararata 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 dama dansé déggal yow kàccoor nga rek waaw ñu yemale ko foofu buñ jógee ci Wally Seck dañ naan tëmbax ci ku ñu naan Minna Ndakaaru moom waxul dara tous waxul dara waaw Minna moom dafa am ñaari boy yoo xam ne ay cousin lañ bañ leen dëkkee suñu micro laaj leen ku seen comédien Sénégal ñoom ñaar ñëpp dañoo bokk ne Minna Ndakaaru kenn ki nee na Minna Ndakaaru moo leen di dajji keneen ki ne Minna kanam gi rek aar la parce que geste yi muy def rek doo ko gis ci beneen comédien waaw kookoy Minna Ndakaaru borom Jaljob ak Sangomar Cap Manuel les 4 points cardinaux l'est l'ouest le nord et le sud Baye Anta ak Abdou waaw bu ñu jógee ci Minna Ndakaaru dañuy dugg ci combat bi nga xam ne moom la ñëpp doon xaar maanaam Modou Lo ak Balla Gaye Modou moom nee na combat yu bëri Balla bu sumeekoo rek keke ngeen jëkk gis pay ngeen gis njëmbali wàcc ci kaw biir bi waaw loolu tamit loolu la Modou wax Modou yamul ci loolu nee na Balla Gaye 2010 ak léegi du benn te buy abdi sifle di nga ci xam dara waaw Balla Gaye 2 tamit mooy Modou dara Balla Gaye nee na Modou ginaar kokkali la du màgg 2010 ba tey changé wul Balla Gaye yamul foofu ne nee na Modou Lo moo gën a xam ne am na làmb ba pare Balla Gaye 2 kor buri nee na mbër yi may seen gentleman loolu la Balla wax nee na moom mooy gentleman mbër yëpp waaw léegi xam nga lu ñuy def man dem naa si ñaari mbër yëpp def leen interview dama bëgg yow réalisateur nga dugaloo ma interview ma defal ñaari mbër yi ku ci nekk parce que ñaari mbër yi ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk muy gis sa morom muy entraîné da ngaa tiit waaw da nga tiit parce que ñoom ñaar ku ci nekk comment daf laa jaral entraîné nañ ba bëgg a dee nag nga dugal ma vidéo yi ma def interview waaw Modou Xarañ Lo ginnaaw bañ la nuyoo dañ lay bàyyi nga seetaan entraînement Balla Gaye 2 fële ca France nga wax ñu noo ko gisee daal waaw ñu ngi lay fay père ñu ngi lay fay ah jantal buri mooy loolu moom day wér rek di pousse peeg yee ko sonal xool ko dégg naa ni la koy jàppoo suba ngoon day tëdd di pousse rek Modou Malaman xamal ne duma sa maas la woon fa woon ndox du bàyyi yoona dangaa woon sa bopp taxawal dëggal ko naa la fanga ngaram sukku ni say ital bi di nga ko compte Gris Bordeaux ak Tapha Tine kii kon la mais xarañ kii Balla Gaye la xame woo way ñoo ma contrat ak kii nii de man Balla Gaye ba am ay peg laa signé ba am ay peg way Balla Gaye ba am ay peg dinaa bëri moom ay peg laa signé de parce que gis ma ay peg duma bëri lu leer nañ laa wax woo leen promoteur bi waay yow waaw Balla Gaye 2 ginnaaw bañ la nuyoo dañuy xos waxtaan bi rek te sama ma leen njëkk a laaj mooy naka nga gisee forme Modou Xarañ Lo waaw ñu ngi lay fay père combat bi su ma sañoon wax ji dootul bëri sax combat bi bis bi jot na rek albit si na rek dox naa ci kawam duma ko daan ci li ma moroomam biyaar ko përi la du màgg li ma entraîné yëpp xajul ci moom barke yàlla li ma entraîné xajul ci moom kii nag kan la wala Modou Lo la ba tey xamee woo kii Modou Lo de ku njool fii daa mën a nekk Modou Lo waay jóge Espagne rek bëgg a njool Modou Lo xanaa bu mu nekkee Espagne ci toolu carotte la nekkoon da doon bay carotte di lekk carotte man Passe Loxo Ndiaye soo bëggee nekk ki njëkk seetaan samay théâtre ak samay revue de presse à chaque fois su génnee abonné seen bi Lago Comédie Y lay jeexee te dafay collé su fekkee tamit da nga bëgg a am image star yi nga fi gis ñoom Youssou Ndour ñoom Modou Lo ñoom Balla Gaye ñoom Wally Seck ak ñeneen ñi da ngay dem suñu Instagram Lago Comédie tamit day collé te Y lay jeexee nga abonné wu fa di nga mën a télécharger image yi gratuitement jeexul de su fekkee da nga bëgg a illustrer sa bopp comme ñoom Youssou Ndour nii maanaam nga jël sa bopp def ko comme dessin animé cartoonisé sa bopp mun nga woote ci numéro boobu ngay gis foofu si suuf waaw ñu defaral la bu rafet bëggee yaa ma gën a xam yow